Rewmi 24 TV. waaw yéen a ko gisandoo noonu mbokk yi mu mel ne rek Ousmane Sonko jamono yi moom mooy diriger Sénégal yéen a ko gis noonu tey jii ci match Sénégal ak Guinée bi sonkorisation ba ma ngay wéy di am ndaw ñi ña ngay gën di wane seen naqar mu mel ne rek lii la état wu Sénégal doon bañ te mënuñ cee ñàkk foog mu am sonkorisation bi rek dafay def effet mu mel ne kon tey jii ci match Sénégal ak Guinée bi nga xamante ne sax Sénégal moom moo 2-0 loolee nag waral ndaw ñi fi mu toll nii ñu ngay gën di wane seen cofeel ci Ousmane Sonko ñëpp rek la ñuy réclamer mooy libéré Sonko mu mel ne moom moo am tey jii tombé ak mardi 23 janvier atum 2023 kon mu mel ne libéré Ousmane Sonko daal dinay jot sëkk ndaxate jamono yi ñëpp rek ñooy sàkk ñu daal di koy libéré kon tey jii ci match Sénégal ak Guinée bi loolu moom moo am sonkorisation ba moom la ndaw ñi doon def libéré Sonko namu naa la mu mel ne loolee saa su ne rek ñi ngi wéy di ko def ci Sénégal rawatina nag ci jamono yi ñu nekk muy ña ngay waajal campagne ak ci Coupe d'Afrique bi ñu nekk boo xamee Sénégal mi ngi def ay jaloore kon daal sonkorisation ba ma ngay wéy di gën a am libéré Sonko daal dinay jot sëkk